jërëjëf mbokki auditeurs yi teewul seen rajo Aïda FM juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent bu tomb ci tous del si leen ci jàmm ak salaam ngir dégtal leen magi démb si kër yooyu ngeen dégg nag bu ngeen ko déggee xel yi duñ dem fenn pour fi nga xamante ne moom moo di njiit nekk tey jii fa lañ fas yéene amal lii di seen émission dundu jëf ak jaar-jaar suñu mag yi dem fas yéene waxtaanee kenn ci mag ñi koo xamante ne fekkee na lu bëri fekk ko fi mu jëlee diine fu sori indiwaat ko fu sori mu nekk ki nga xamante ne duñ ko présenté ci biir Jolof nekkoon suñu maam suñu baay El Hadji Momar Rokhaya Gathie tey jii ñu ngi fii ci këram toog ak ki nga xamante ne moo di suñu baay Dame Gathie fekk ak imam Baba Koundoul ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Momar Rokhaya Gathie mu ndaw ak kii di suñu baay Gora Koundoul nekk jarbaat ci góor gi ak ki nga xamante ne moom moo di chef de village di Amadou Mbegere chef de village Amadou Mbegere rek si kër soosu ngeen dégg jamonoy Baye Gathie moom mooy ki nga xamante ne moo ko daan jiite ñu ñaan yàlla bàyyi ko fi lu yàgg-yàgg feggoo ak kii di suñu baay Samba Nooso ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Diankha ci ndimbalul ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Bouba mi ñu indi fii ci ngi ñu fas yéene fàttaliku kan moo nekkoon suñu baay El Hadji Momar Rokhaya Gathie kon duñu def rek lu tëri jox kàddu gi suñu baay Dame Gathie mi nga xamante ne moo nekkoon waajuram mu nuyoog askan wi su ko defee nañu doog a dugg ci waxtaan wi asalaamaaleykum Baye Dame. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla di sant mboolem mbokk yi te alquran dafa ñu wax ne naan naqsu alayka ahsanal qasas Baye Gathie ñu ngi judd ci ngi 1911 ci waajuram
gaaj mooy wajuram moo ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam yar ko mu dund ci loolu ba jënn ji mi jamono góor gu baax góor gu mat muy maa Abdou Koumba Tall andi ñetti doomam ci kanamam na ko sëñ Alpha sama doom yii de bu sama sago maa leen di jàngal waaye soo ba dafay yiw waaye teg naa ko ci solo ñetti doomam njaay Alaaji Amar Tall njaay Isaa Mati ak njaay Samba Tall mu teg ko ci loxoy maam Alpha mu di leen jàng coobare yàlla nag ak jëfi yàlla nag mooy def ko neex mu xëy génn àddina sama bay des ak ñoom ne ah luñ teg sa wàjjur de fu jógee ci yow lay tegu waaye nag ommat ñi ci xam-xam te amoo xam-xam ndax dana mën a nekk maanaa dégg mu dox dem waxtaan ak baayam amul Matar Gaaj moom moo jur Baye Abdou Sadi Gaaj ak Baye Ousmane Khati Gaaj ak seeni ci man mii moom la mu tuddee mu ne ko sa baay dem nga dem wacc fi say rek ak sa yaay kon loolu lu muy demee Jolof yaana bari na boroomi xam-xam mbalaxe boroom xam-xam Linguère ak boroom xam-xam fële ca ak lu mën a am daal boo demee ngay nit boroom xam-xam waaye nag man lu ma gis nga dem Linguère ci sëñ Mor Menge di fa jàngee uuf say rek ànd ak sa yaay ak ñu wuti lam am ci xam-xam soo ko uufee kon da nga mën a jëfante alhamdulilah mu nekk ca loola ba mu soob yàlla moom moo nettali de mun àndoon ak bàyyam ñu nekk ca tool yi di liggéey bàyyam di góor mooy yot taxaas ba mu batee taxaas ba ca mbedd ma ngelaw fekk fa na ko Mamar yaa ngi taxaw fii waaye fay du baa nga ca soow ba mu ne mu taxaw lu yàgg bàyyam na ko Mamar looy taxaw mu ne ko man kat dafa am luy wax ak man mu ne xam naa li ca biir li ci kaw lax danga ci dem maam Mor mi ngi ku doon jàngal nag indi ay taalu bi ànd ak moom mooy ànd ak moom di dem di nooraani te foofa la ko yàlla dëppalee muy sente loolu nee na lu duuf ci naw yi xaju ci cin bëri na rëy na baax na mu jëflante ñoom jëflante moo xam ne bii bu rafet la ci waa Jolof yépp Baye ama jamagay keroog ba mu ne sama yoon yi ma ko bëgg ku ma ko daggal tam moo koy daggal ma dem fële ma nekk leende Alaaji ma yow laa ko sant Alaaji ma yow laa ko sant woowul waa Ngayem woowul waa Baleen woowul waa Dundooji woowul waa Caaxo woowul waa Linguère waa ngi jàpp naa songa bi
ndax kat lislaam moo ñu wax ne al muslimu aqul muslim àndoo boobu ak jëf ji rafet boobu nekk boobu mu matale ko mboolu waa Jolof ñu dimbalante moom ci dimbalante boo xam ne bu rafet la bu baax bu am njëriñ fu gàmmu xewee mu takk dem ba jëmi jamono moo ñëw ko ñëw rek dal dañu jaayam mu aada kañet mu ne ko Mamar wàlli ji bi doy nan la wàlli si aw nag ñu nii gàmmu na mu ànd ak samay njaay yéen bu baax ñii ñu takku jàppal ko lépp nekkal ko lépp defal ko lépp teraanga bu rëy moo waral fu mu taxaw rek mu gën a baax ba mu ne cëpp Medina Baye fekk ñu jëf ñu gas forage ñu gas gas pax ma bàyyi ne wax leen ma man waxee ne na suul kàmb gi mu woowaat dëkk bi yëpp ñu ànd ak moom ñu suul ba mu pare mu teg ci tànkam ne ma pénc mi yàlla du tuddaan bàyyi na ko lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko loola ànd ak sama njaay yéen ñii ñoo ko defal sag boobu ak ndab loolu mbaax boobu mu jëflante ko mboolem waa Jolof xëybut kenn bañut kenn ñëpp mu def leen ay bokk ñëpp def ko benn loolu waral nag bi ko sëriñ bi ne ko jox naa la gàmm boole ko sëñ Omar Fat Diallo mu di ko gàmm sëñ Omar Fat Diallo moomu ba mujj gi nag moom mu sant ko nag na ko nen gone ñu dem jàng man ci laa génnee en 1973 dem ma di bàyyi jàng ba début 80 ma dem Caire 88 ba ñibbisi Caire ba ma dajeeg Baye Omar mu ne maa waxoon nga dem jàngi gàmmu gaa ngi suñu dox waaye samay bokk samay jaay samay rek samay ànd ñoo ko jàpp ndax kat suñ bàyyi moo ñu yar ci mbaax ak jub tamit moo waral sag bi moo waral mbaax bi ñun mënuñu dara moom moo mel moom moo def moom moo baax kon nag ñu koy wax mboolem waa Jolof yàlla nañ yàlla gaaj mooy jëmb mooy tey ba tey ci daje bi mooy saa si kër bu naan laa ilaha illallah kon ko ma saa wax rek Abdourahmane Daam nag daam mi naam na ko sikkaral sikkar bi si yàq daam mi naam mi ne ma ah dëkk bi leen ko sanc waaw nee na wóor na ci wóor na yàlla ak sama gannaaw sama kan fi nekk sax ñu lépp lu ma xool ci man yàlla sotti ko ñu bàyyi gars yàlla yàlla gudd ay maqama bàyyi gars yàlla yàlla gudd ay maqama yàlla doon yàlla daa jeg ala jeg ay maqama barke Cheikh Tidiane barke Baye barke Maam Abdoulaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi ziyaare ñëpp leen balaq leen balaq Amadou ma jigéen mii toog ñëpp te lu ñëpp la moom la Baye Jaay jëkk a jàngal ci ñun daara jëm jógee même fi jógee ñun ñii ñoo leen ci wuutu
moom aada faati baaba kodd demit kon moo ñu jëkk ci moom moo ñu mag ci moom mu ñëpp àndandoo ak moom moo ne laa de fay nag fàttaliku naa 46 ca jeexalu ba ñuy dugg 47 kon soo bay yëkkati teg ci loxoom gannaaw bu fi ñuy jógee am jàngum Kawlax ay weer jóge fa dem Dakar dellu si nekk naa ci daara ji waaye yàgguma ci daara ji baykat la woon nag ku mënoon a bay góor la woon gu mënoon a xenu jaboot la woon ju mënoon a boot ku ñeme woon jël la lu tax daanaka mooy sama bay gannaaw ba mu nekkee sama ndey kon jege naa ko yàgg naa moom ba dugg école keroog ba soo bay dugalee école ci keppaaram ci këram fii ci Ngaajeen ba ni ma xëy jógee fii jàngi feneen góoru yàlla la woon itam nag daanaka li ëpp ci nga li gën a am solo ci dund gi yépp sëriñ bi tënk na ko li nu dund ak moom rek la di jot li bokk yëg muy dégg yëllëg maa ngi baal wax ñëpp baal naa leen yàlla ñu yàlla baal